dalal nag jàmm sur ma chaîne YouTube Ali Vision gars yi tey ñu ak yéen ci beneen vidéo tey nag dañoo bëgg waxtaanee ñetti secret logo yi di logo entreprise yi siiw yoo xamante ne si mu ngeen bañ a xam secret bu fekkee loolu intéressé na maa ngi lay invité à ce que nga abonné ba sama cloche de notification aimé ma vidéo bi commenter daal di partagé kon fii lay xewee ci Ali Vision. voilà gars yi comme ni ngeen ko gisee ci début de vidéo bi ak ni ngeen ko gisee ci miniature bi ak ci titre bi te li ñu nar a waxtaanee mooy ñetti secret yi ci logo yi nga xam ne moom lañ leen indil tey bu ci njëkk di Hyundai di benn entreprise coréen buy yëngu ci wàllu automobile mënoon logo boo ko gisee da nga yaakaar ni dafa commencé première lettre H bii di commencement Hyundai mais non du loolu moom logo mi ngi signifié deux personnes yu nuyoo mais deux personnes yi aussi tamit am na lu ñuy signifié benn personne bi mu ngi signifié client bi. beneen personne bi di signifié ki représenté li nga xam ne si mooy société bii di Hyundai. numéro 2 Samsung nag di benn entreprise boo xamante ni mu ngi yëngu ci wàllu électronique maanaam ci création téléphone ay ordinateur ay télévision ay console moom nag dafa composé logo bi dafa composé deux mots Sam et Sung. Sam di signifié 3 Sung di signifié étoile maanaam boo ko doon tekki en français mu ngi lay jox 3 étoiles. loolu mooy signifié li nga xamante ne mooy Samsung comme ni ngeen ko gisee noonu ci écran bi. numéro 3 Amazon nag di benn entreprise e-commerce de vente par correspondance moom nag mu ngi basé woo foofee ca Washington moom Amazon boo xoolee logoom mu ngi composé 2 maanaam da nga gis ay lettres Amazon ak benn flèche bu traversé suuf mais boo seetloo flèche bi mi ngi traversé de A à Z ça veut dire fii lépp loo fi bëgg rek am na fi mais attention flèche bi tamit am na lu muy signifié. flèche bi mi ngi signifié benn souris maanaam nit ki nga xamante ni moo ñëw ba Amazon wala di utiliser li nga xamante ni mooy plateforme bi di Amazon bëgg nañ nga am contentement ak mbégte fii ci Amazon. voilà gars yi di leen indiloon comme tey ay signification des logos bu dee bëgg ngaa xam yenn signification logo yi nga xamante ne xamoo seen signification mën nga ma ko defal ci commentaire bi mais bul fàtte mukk nag abonné aimé partagé kon fi nañ desat ak yéen di leen jox dig daje ci beneen vidéo jaa ngeen jëf. Del Valle del